après ñoom ñu réagir ñu ni mbir mi demeewul noonu ñi ñu jàpp ñu leen ci esplanade du mosquée bi mais ñu ngi leen jàppee à presque 700 mètres de la mosquée est-ce que mën nga dellu si war ci circonstances yi. waaw jërëjëf Pierre di nuyu mboolem auditeur ak téléspectateur groupe Walfadjri di si jiital ñi ci plateau bi su ma yaboo ne loolu du fi guléet ndax ñun Jamra ba ñu tàmbalee di naxarlu tooñ yi am dans les lieux de culte ça date de 2005 et entre parenthèses ñun ñoo fi jëkk a def communiqué di dénoncer les actes de profanation yi amoon ci cimetière Saint-Lazare de Béthanie def nañ ci point de presse naxarlu ko bind lettre notre ami au cardinal Théodore Adrien Sarr kon lieu de culte yi ñun defuñu ci xaaj ak seen parce que ca jamono booba cimetière Soumbédioune sa naataango bi ñuy wax Cheikh Oumar Ndaw jiite tey journal Les Échos temps yooyu moo doon rédacteur en chef bu L'As daf ci defoon ay xët yu yaatu ne jàpp nañ fa ñaari borom ñaari tur. cimetière Bétoir yi. waaw cimetière nga xam nga dañ ko fermé depuis 74 ndax dafa fees léegi. ci la ñu ubbee cimetière yu bees yi nekk Yoff comme que dafa nekkoon nag dans un petit état d'abandon alors xëy na looloo tax borom ñaari tur yi def fa seen njombe. bon fa tourné film porno. film porno lañ fa doon tourné. voilà parce que gardien bi daal moo génn rek booru timis di yuuxu xam naa dafa mel ni ku jommi population yi ñëw ne ko lan la mënul sax wax mu ngay xëxët. gars yi riir dugg ci biir fekk ñaari borom ñaari tur ñi nga doon takkaat seen tubéy dañ doon def seen yu bon ci bàmmeelu koo xam ne nitu yàlla la damay bañ a tudd turam par pudeur. mu amoon benn troisième borom ñaari tur yore caméra haute définition di filmer loolu tooñ la waaye nag ñi ngi gërëm commissaire 4e arrondissement bu Médina ndax bu dul woon gaawaayam mool yi bàbbeeku jógee Soumbédioune ak seen i joow ak xale yi jógee Gueule Tapée ak Fann yore seen i kuuru Baye Fall bu dul woon gaawaayu commissaire bi ba kenn dana tuuru moom moo leen rawale yóbbu leen 4e arrondissement léegi nag gàcce ngalaama sa naataango bi ma tudd léegi fexe na ba am des indiscrétions du rapport d'audition rapport bi yéeme ku ko xool da ngay taf sa gémmiñ commissaire bi dafa ne yéen dëkk bi nu muy yaatoo def seen yu bon yi amul jombu leen am foo leen dem ana àll bi ana booru géej ana feneen ana hôtel yi pourquoi ici mu ne waaw dañu doon tourner benn film pornographique commissaire bi ne ko xam naa ko parce que jël nañu seen caméra xam nañ la ca ne mais pourquoi ce lieu là mais il a fait un aveu scandaleux nee na comme que ñun dañ koy jaay à des sites internet pornographiques homosexuels boo ko tourné dans un lieu insolite plus-value la lieu insolite yu mel ni jàkka yu mel ni juma yu mel ni armel plus-value la c'est-à-dire boo ci naroon am 5 millions day passer du simple au double alors kooku ça nous a permis de comprendre après lu waral ay profanation di am ci mbirum borom ñaari tur yi ndax effectivement il y en a beaucoup mais j'en cite 2 ou 3 quelques années plus tard en 2015 le guddi gu tedd gu mel ni guddi Mawludul Nabi lu ne séntu woon nañ ko lu dul ñuy def seen acte yu ñaaw yooyu parce que le 25 décembre 2015 particularité mooy suñu mbokk catholique yi ñoom dañu am un calendrier grégorien nga xam ne les dates des événements religieux sont figées. Par exemple, fête des morts, Toussaint, c'est toujours le 1er novembre. Célébration de la naissance du Christ, c'est toujours le 25 décembre. waaye ñun jullit yi dañu am un calendrier hégirien calendrier lunaire. parce que Tabaski daaw bokkul date ak Tabaski ren Korité noonu. alors at mooma calendrier bi di tourner ba 25 décembre net mu tombé guddi Mawludul Nabi affaire bi rafet lool suñu mbokk catholique yi di célébrer la naissance du Christ. le prophète Seydina Mohamed Seydina Isa alayhi salaam Jésus-Christ jullit yi di ko célébrer la naissance du prophète Mohamed le même jour la même nuit Jamra sax defoon na ci communiqué daal ne ñi ngi sant Yàlla ndax nii dana renforcer la bonne convivialité entre les deux communautés confessionnelles. lobby LGBT yi qui ne font jamais rien par hasard daal di tànn cette nuit doublement symbolique organiser 11 mariages homosexuels à l'école Ibrahima Diouf de Kaolack. gàcce ngaalama le commissaire de Kaolack Bokar Li moom itam même professionnalisme la wone ndax keroog bain de sang naroon na am
taalibe Baye Niass yi dañu bay bàbbeeku yore ay cour ay barre de fer et cetera moo leen rawale yóbbu leen commissariat. alors bi ci gën a ñaaw njombe bi ci gën a ñaaw nag mooy bi am à l'occasion de la crise du Covid-19. en 2020 parce que dafa am ay jàkk yu ñu tëjoon. grande mosquée bokkoon na ci ay jàkk yu ñu tëjoon. xam naa saay-saay yu profité n'est-ce pas de cette espèce d'abandon. Dans la nuit du 22 au 23 novembre 3 heures du matin en 2020 gardien bi bett borom ñaari tur ñu def seen ñaawteef ci biir jàkk ji. kon werante amul ne léegi ñoom dañuy cibler les lieux de culte xamuñu lan la nag xëy na état bu ko gëstoo dina xam lu tax mais déjà am na ci indice wax naa la sànq ki doon tourner film pornographique bi nee nañ boo ko defee dans des lieux insolites plus-value la nga ci am dafay yokk. ñi ma gën a yërëm nag ci tooñ yi borom ñaari tur yi di tooñ mooy waa Wakaam te ñu ngi leen di massalu en l'espace d'1 an ñetti scandale am na fa coow lii nga junj sànq mooy ñetteel bi ndax en 2020 juin 2022 ñu ngi sant la brigade de gendarmerie de Wakaam am na lu ñu leen fa signalé woon ci ginnaaw mosquée de la Nativité ci plage ba saay-saay itam def fa seen njombe ñu jàppaleen juin 2022 bi ci mujjee nag avant scandale wu bërka démb bi c'était le 10 décembre 2024 kon c'est récent defagul sax at foofu nag am na 2 ouest africains yuñ ci jàppale damay bañ tudd seen nationalité pour des raisons du respect de la confidentialité de l'enquête ak 5 complices sénégalais jàpp nañu leen ils sont passés aux aveux dem nañ ba wax sax seen groupe WhatsApp turam bi nga xam ne fa la ñuy sceller les rendez-vous alors léegi nag ba Jamra gisee cas yu précédents yi li Dame Mbodj di wax layam yi bi ci am ba daanaka libéré nañ leen après des gardes à vue symboliques ci la ñuy jël les devants ma daal di contacter suñu avocat maître Moussa Sarr mu ne ma juridiquement yéen Jamra am ngeen droit constitué wu partie civile da ngay dem ministre de l'intérieur ñu génne la les références de l'accord de siège ba nga signé woon ak état bi ngeen di créer seen ONG ma dem lijjanti ko indi ko voilà ñun nag ñu daal di constituer partie civile porter plainte jël les devants mooy bu 10 décembre 2024 mel nañu def na effet parce que tribunal baral na loxoom taxaw nañ ci taxawaay bu rafet gàcce ngaalaama le procureur Ibrahima Ndoye il les a envoyés en flagrant délit ñu jugé leen fëgg leen 2 ans ferme. kon fii may wax yow ils sont toujours dans les mains de la défense. alors léegi am na solo scandale bii nag waaw mais bii am barki démb waaw. bi am barki démb boobu ba ñu bari interpellé nañ ma parce que on avait intervenu ci bi ma la wax sànq bu décembre 2024 ba ñu may interpellé ma ne leen ñun dey ba ñu sosee Jamra février 1983 ça fait 42 ans kenn mënul fexe ba ñu taxalikoo ak suñu benn principe qui nous est cher te ñu ngi koy jëlee ci jàngale Seydina Mohamed ci ay addisam dafa ne wama shahidna illa bima alibna le croyant ne doit témoigner que de ce dont il est sûr de science certaine maanaam ab jullit war na fexe buy joxe seede wala atte na doon ci loo xam ne am na ci yaqin bu wér ma leen comme que maa ngi koy doog yeeg loolu la ma sama source yi wax may leen ma gëstu ko parce que am nañ un coordonnateur de la cellule de Jamra de Wakam qui n'est pas n'importe qui c'est l'imam ratib imam Mouhamadou Lamine Diagne may leen ma contacter ko après je vous reviens reviens loolu laa déclaré sama page Facebook ma daal di contacter imam bi ma bëgg a yëgal nag waa Wakam imam Mouhamadou Lamine Diagne lu ko waaye wax tooñ ko ndax ba ma ko woowee il n'était pas encore au courant maa ko yëgal mu ne ma bon man dama nekk ni ci benn cérémonie mariage loolu am na ma ne noonu laa ko yëgee comme que yaa ñu fa nekkal te da nga fa dëkk gëstuñu ko balaa Jamra di jël position mu ne ma d'accord maa ngi ñëw ñu toog bañ julli tisbaar ba noppi mu woo ma ne ma bii day contrairement ak scandale yi amoon ameewul ci jàkka ja ameewul ci esplanade ba ma ne ko bon mu ne c'est à peu près à des centaines de mètres de là waaye mbir mi moom am na gendarmerie jàpp nañ leen y a des arrestations ils sont en garde à vue. mais yow ci sa poste bu njëkk da nga ne ci esplanade du mosquée bi la. waaw dama ne sama source dafa ma ni ci esplanade du mosquée bi la waaye je vais vous revenir ginnaaw bu ma jokkoo ak suñu représentant bi nga xam ne dana infirmer wala mu confirmer alors suñu représentant bi woo ma bi ñu julee takkusaan ba noppi tisbaar ne ma ameewul foofa
c'est à quelques 500 ou 600 mètres de là-bas ma delluwaat ci sama poste préciser loolu ba ma ko defee un représentant du comité de gestion moom moo yore communication mosquée de la divinité un jeune très brillant qui s'appelle Khalifa Ndoye daal di ma woo ne ma gis naa précision bi nga def waaye bu ma sañoon comme que ñu bari jànguñu est-ce que mënoo ko def vidéo ma ne ko amul problème mu daal di ma confirmer li ma suñu représentant bi wax ne ameewul ca jàkka ja mais à quelques centaines de mètres te nee na source am mooy quelqu'un qui est bien placé c'est le gardien di Fallou Guèye alors ma ne ko kon ma def ko vidéo mu ne waaw moo gën parce que du ñëpp ay lire Facebook et consort ma daal di ko def vidéo defe naa sax yow yónnee naa la ko. waaw alors ma daal di leeral. léegi ñoom ay excuse publique lañu bëgg nga def. oh ma daal di leeral. dal di wax ni suñu représentant dem na à la source te na ngeen bàyyi jàmbur ndax man maa ko yëgal moom yëgu ko woon ba mu demee à la source gis na ne amewul ci béréb ba mais à quelques centaines de mètres coow li jeex alors finalement j'ai terminé ma déclaration en sensibilisant waa Wakam ma ne na ngeen def attention après cette énième provocation des lobbies LGBT la daloon waa Kaolack en 2015 dal leen parce que commissaire Bokar Ly bi mu defee cet excellent travail te kenn amu ci looy laam-laame remplir na toutes les conditions prévues par le code pénal article 319 dafa ne balaa interpellation bi juridiquement am une validité juridique benn foog nga fekk leen en flagrant délit ce qui a été fait parce que ñun on a eu l'information en même temps que lui que association borom ñaari tur yi ñu ngi préparer événement le 25 décembre waaye moom mu ànd ak sagom bu ko neexoon di jaay ay inspecteur Colombo xërëb mais dafa ne tekk pour flagrant délit bi am bàyyi leen ba bés ba laqatu à quelques centaines de mètres avec ces éléments ba gars yi dugg ci angaaru école Ibrahima Diouf ba tëj ba tàmbali seen yu bon commissaire Bokar Ly déclenché l'assaut ñu song leen kon flagrant délit am na góorgóorlu na aussi ba am na li oustaz yi di wax ay dalil maanaam des preuves matérielles et des preuves à conviction parce que bi ñu arrêté borom ñaari tur yi foofu ñu nekkoon di célébrer mariage commissaire Bokar Ly jot na fa prélever des robes de mariée kooku preuve la des bagues de fiançailles preuve la ak yeneen yu salte yu ñaaw yoo xam ne ay góor ñu doon sol robe de mariée. waaw mu ngoog ak des bagues de fiançailles kon les preuves sont vraiment établies que célébration mariage LGBT la alors mu fab paquet yëpp livré leen procureur alors waaye li may avertir waa Wakam mooy loolu dal waa Kaolack bañ leen a dal parce que am na des éléments bizarres et louches yu indi benn à l'époque dem bay indi diingat ci liggéey bu am na ñu naan sax waaw jàppewu leen ci biir école bi mu ngi leen jàppee ci biir récréation ba ils sont en train de chipoter sur le lieu am ko ne sax waaye du ci école bi ñuy déplacer le débat di ko déplacer ba blanchir góor jigéen débat bi nekk léegi ci ay problème fan la amee éterniser wu ma dem woo suñu avocat maître Khassim Touré ma ne ko qu'est-ce qu'il faut faire ils sont en train d'étouffer l'affaire là di ko détourner sur des détails de lieu et de circonstances mu ne ma da ngay def plainte je gère le reste waaye le temps que ñuy jóg jël ay matuwaay au plan juridique fekk ay nit yu bokk ci pouvoir bi lijjantil leen ay passeport ñii ñu rawale leen Canada ñii ñu rawale leen Espagne ñii États-Unis noonu la góor jigéen ñi gagné entre guillemets la Kaolack wax naa waa Wakam am ay parrain ci nguur gi dañoo amoon ay parrain ci nguur gi ñu utal leen ay passeport fii ma wax ñu ne daw nañ 11 góor jigéen yi dara fekku leen ci ak njombe bu ñuy def guddi gu tedd gu mel ni guddi Mawludul Nabi suñu mbokkatu li itam di célébrer seen kilifa seen wasila ñun ñuy célébrer suñuy wasila deuxième affront bërëb bu tedd muy école nga xam ne école lañ fa séentu mooy ubbi dënnu xale yi jëmbat ci xam-xam ak jikko yu baax ay góor jigéen ñoo fa di fa célébrer sëy toutes les conditions étaient réunies waaye sàggante waa Kaolack tax na góor jigéen ñi ak bàjjunu góor jigéen yi déplacer le débat occupé média yëpp si ay problème fële la amee déedéet kër ga ca gannaaw la fàtte nañ góor jigéen yi raw nañu
wax naa waa kii nag waa Wakaam moytu leen loolu dal leen ndax yéen góor jigéen ñi dañ leen yàpp en l'espace de 3 mois 3 scandales fi mu ne ils sont en train de reproduire le même scénario que Kaolack débat bi léegi ñu ngi naan déedéet ñii c'est à 200 mètres de l'esplanade ñu ne déedéet mu nga sa rond-point Macky Sall 700 mètres waaw côté kër Macky Sall fàtte nañ ko waaw mais comité de gestion mosquée bi ñoom dañu exiger ay excuses publiques pour nga jéggalu publiquement est-ce que da nga koy def tey y a rien d'excusé parce que góor jigéen ñi ñoo leen nax 3 fois de suite ñun suñu devoir mooy li ma sa doon suñu devoir ba ñu jàppee ay góor yéen yuy sëy ci biir jàkk ja grande mosquée suñu devoir mooy ba ñu profaner ce lieu nga xam ne dañ fay denc ñu dee muy dégg nga cimetière Soumbédioune on s'est jamais départi de ça léegi nag boo gisee ñun ñu sawar indi clarification ci mbirum mosquée de la divinité Jamra est lié n'est-ce pas à l'initiative de la création de cette mosquée te njabootu góor gi Séni Gueye sang bi le fondateur de cette mosquée njabootam yi ils sont vivants ñu ngi may dégg ba mu jëkkee pare le plan en 92 ñun on a la chance d'avoir fait partie ña mu jëkk a woo pour wan leen ko